mbégte di wax ni tey taxaw sedd bi na la rek mooy xalam te moon na bay neex bu mu ko doog mais réew dañ koy sante yàlla muy suñu équipe nationale bu Sénégal waaw yàlla dogal na démb nañ football ak équipe nationale bu Angleterre mais yàlla def na doole yi yamul nag gañe nañ ñu suñu joueurs yi wane nañ jom wane nañ fula wane nañ fayda mais nag niveau yi ñoo am na quelques erreurs mais heure bu am rek def te tamit équipe bu nekk da ngay def heure koy tey alhamdulilah dañ koy sant yàlla di jaajëfal suñu joueurs yi ay jàmbaar yàgg suñu si bi bu kenn xas kenn yàqul match bi ñoo rek si ñeneen ci kon nag buñ gañee bu kenn jiin match bi kenn bu kenn nekk diw moo yàq match bi diw moo kenn yàqul defet moo dikkoon defet dikk na ñu santee ko yàlla bu baax di ñaan yàlla may ñu leneen gën a toggat gën a liggéeyaat affaire bi liggéeyaat rek lay laaj waaw ndax am na ñu doon wax duñu àgg 8e de finale tey àgg nañ fa ñu tasee kii bi nii ñu éliminé ñu ko sante yàlla te nekkul ni kenn n'importe quelle équipe moo ñu éliminé Angleterre moo ñu éliminé waaw Angleterre moo ñu éliminé bu la fàtte Angleterre moo demoon final euro waaw kon nag loolu nañ ko sante yàlla di wax ni nañ gën a liggéeyaat rek waaw bu baax a baax ñun ñëpp jàppaat Sénégalais yëpp jàpp ñu bàyyi nag yenn njibar yi ak yenn cirque yi parce que ñun ñëpp football waruñoo tax ñu jëm ci bokkaale waaw day jël ay nit ñoo xam ne si tekk wuñu dara yow boo leen xoolee sax doo leen naw leen si tere naan ay Sénégal na jël coupe bi ñii naan am ñuy wane naan bu Sénégal jëlee coupe bi naa leen may oto boo leen fexee Sénégal gagné match bi naa leen may oto naa leen yóbbu Macky Sall recevoir leen te ñooñu noonu li ñuy wax dara du ci dëgg dañuy teg xel rek ñëw di tomber rek ñëw di sonal waaye dinañ noppi nag ngir yàlla nañ noppi ñu bàyyi na suñu équipe nationale football la duñ ci bar waaw am mbégte bu baax jërë ngeen jëf